bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. mbokk yi tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak juróom yat ci sunu téere bi di muqaddamatul izziya abul hasan aliyun almalikiyu alchadiliyu taalif ko ci yoonu imaamu malikin. tey noo ngi jàng faslun salaatul jamaati sunnatun muakkada, mooy julli mbooloo, maanaam julli juróomi nga di ko jullee ca mbooloo ma. buñ koy wax nag ajjuma taxut ñuy wax, bu dee julli ajjuma moom beneen buntu boppam la, danañ ca àgg incha allah, te moom farata la, moom waajib la, mënta ñàkk. mu ne faslun li ab dog la, salaatul jamaati jullig mbooloo ca jàkka ja ca julli juróom ya sunnatun sunna la muakkadatun su di suñu feddali, sunna su dëgër la, sunna waajiba la. wala yaxsulu du am nag fadluha ngëneelam illa bi idraaki rakaatin ndara ci dab ab rakka bi sajdatayha bu ànd ak ñaari sujjóotam. fa man adrakaha ku ko dab, mooy ku dab gën gaa néew lu mat ab rakka ci jullig mbooloo, laysa lahu déet di ko ñeel an yuidaha alhamdulillah an yuidaha mu baamuwaat julli ga fi jamaatin ci am mbooloo uxra meneen. julli ji ca jàkka ja ca mbooloo ma, waram xam-xam yi xaw nañoo am ak wuute. am na ñoo xam ne nee ñu waajib la, maanaam dafa war ku ko defut, koo xam ne nodd nañu nga ma dem ca mbooloo ma te demoo fa da nga am bàkkaar. am ñu ci yokk ne da ngay am bàkkaar ba noppi boo jullee yow dong sag julli du baax, bu dee ci yoonu Maalik nag mooy kay julli ji ca mbooloo ma boo ko defutit du tee da nga am julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali xadis bi, moo ne ka julli ca mbooloo ma moo ëppee tuyaaba ki julli moom dong. kan ko julli moom dong am na tuyaaba, am na ak julli. kon ci yoonu imam Malik julli ji ca mbooloo ma ci julli juróomi ëggul ci doon sax farata, waaye sunna mu akkada la, sunna soo xam ne suñu feddi la, su dëgër dëgër la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na salaatul jamaa afdalu min salaati ahadikum waxda bi 25 juz'an, ana boo xam ne bi 27 darajatan. nee na julli ji ca mbooloo ma day moo ëppee tuyaaba 20 ci tuyaaba, am foo xam ne 22 ci ay daraja. maanaam ka jullee ci ca mbooloo ma moo lay ëppee tuyaaba 20. bu fekkee da nga am tuyaabay génn julli, moom day mel ne day am tuyaabay 20 julli ak juróom-ñaar, kon moo la ëppalee 20 ak juróom-benn. loolu tax ñu ne daa nekk sunna mu akkada. ngir nag ñu jàpp ne julli am nga jullig mbooloo faaw da ngay am gën gaa néew ab rakk bu mujj ba daal faaw da ngaa fekke rukon ba moom. rakk bu mujj ba daal faaw da ngay fekke rukon ba nañuy sëlmale. subaa ñu jàpp ne kon la gën a néew ci julli gi mu am nga ko. su boobaa nag nga jóg fay ñetti rakka yi bu dee julli ñetti rakka, wala ñaari rakka bu dee julli timis, wala benn rakka bu dee julli subaa dañuy jàpp ne am nga jullig mbooloo, am nga tuyaaba ji. koo xam ne nag xas nga ba bokk ci jullig mbooloo gi muy gën gaa néew am nga ci lu mat benn rakka, kookee mag du mën a baamuwaat. li ñu tuddee baamuwaat ak julli du ko man. xam nga dañ laa may ne la fi ne may nañ la comme jullig mbooloo moo ëpp tuyaaba, may nañ bu fekkee da ngaa julli woon yow dong, gannaaw ba nga gis mbooloo muy julliwaat, sa julli googee sañ ngaa baamuwaat ca mbooloo moomee ngir baamuwaat sa julli ngir bëgg am tuyaabay jullig mbooloo. loolu may nañ la ko. waaye nag bu fekkee da ngaa xas ba bokk ca jullig mbooloo ga nga xam ne lu bon am nga ci benn rakka, loolu doo ko sañati. moo tax mu ne fa man adrakaha ku ca dab ab rakka gën ngaa néew, laysa lahu amatul droit de di ko ñeel an yuidaha muy baamuwaat julli ga fii jamaatin uxra ci meneen mbooloo. ndax lan? ndax mbooloo la bëggoon te am na ko, te borom xalil ne al jamaatu la tatafadalu, mbooloo du gënante. boo jullee ci mbooloo ma julli ci mbooloo, ñun ñëpp am nañ tuyaabay mbooloo. nekkul ne mbooloo mee dañoo gën a ëpp tuyaaba mbooloo mi déedéet. nee ñu nag
xëy na mbooloo moo xam ne ay nit ñu gën a baax ñu gën a ragal yàlla xëy na loolu mën naa nekk moom lañ gën a taamu waaye taxul nag mu ëpp nga ëpp ma tuyaaba man ku nekk daal dañ lay fay ku julli mbooloo rek lañ lay fay moo xam mbooloo ma nga jullee day téeméer nit te man ma jullee di ñetti nit ñooyam ñun ñaar ñëpp am nañ tuyaabay julli ca mbooloo moo tax duñ la may nga di ko baamuwaat ndax mbooloo mi ngay sàkku am nga ko ba noppi kon jarul di baamuwaat wala jamaatu mbooloo buñ ko waxee isnaani ñaar la fa saa dañ topp lu ko ëpp bu ñu waxee mbooloo ma nga tàmbalee ñaar kon kenn bu taxawee di julli duñ ko tuddee mbooloo duñ ko tuddee mbooloo am na nag ñu ne imaamu ratib imaam ñi nga xam ne mooy baaxoo jiite ci jàkka ji bu tisbaar jotee mu ñëw bu takkusaan nee ñu kat bu ñëwoon ci jàkka ji xaar ba sonn kenn ñëwut bu jullee tuyaabay julli mbooloo lay am waaye daal kenn nit moom duñ jàpp ne mukk mbooloo la kon mbooloo ñaar la su ma ñëwee maak yow ñoo taxaw di julli rek loolu dañuy jàpp ne kon am nañu mbooloo wa man salla ku julli waxdahu moom dong aw lam yudrik wala dëbut maal imaami ànd ak imaam rakaatan ab raka kaamilatan buy aji mat fa inna lahu naka ñeel na ko de an yuidaha mu baa mu waat julli ga fii jamaatin ci mbooloo dégg nga nee na waaye bu fekkee ne lam la teroon bu njëkk bu fekkee ba ngay julli yow dong yaa julli woon yow képp yaa julli woon wala boog da nga àndoon ca mbooloo ma da ngaa demoon ca jàkka ja di julli ci ànd ci mbooloo ma waaye ba nga demee amoo ca lu mat ab rak mooy yow fekke waru koo bu mujj ba sax la nga fa am mutul ab rak ba nga noppee nga daal di continuer daal di julli sag julli nee na boo noppee boo gisaatee ñu yeneen jàkka ji julli wala mbooloo muy julli sañ ngaa dem baa mu waat sag julli mu ne aw maha waahidin wala boog ànd ak kenn ma'muuman te fekk yaay nekk maamum nag doo mën a jiite naawiyan muy aji yéene bi daalika ci loole at tafwid joyal julli ga yàlla man a bàyyee julli ga yàlla in kaanat ndem nekk na tilka salaatu googu la julli xayral maghribi nekk ludul timis wakasaa niki ni al isha ugee baada witrin ginnaaw witar saxihin ju aji wér nee na boo julee yow dong wala boog àndoog imaam lu mat ab rakka boo nabee sañ ngaa baa mu ca mbooloo loolu waxoon ne naka noonu boo gisee kenn kuy julli sañ ngaa dem ànd ak moom baa mu war sax julli googu waaye su boobaa nee na faaw da ngay nekk maamum de boo demee ca mbooloo ma wala nga dem ànd ak kenn kuy julli yow doo mën a jiite ndax lan yow julli woon nga ba noppi sa julli gi day mel ne xeetu naafila la wut tuyaaba rek la te kuy naafila xam nga ne mënut a jiite kuy julli farata moo tax kuy baamu du mën a jiite moom bu ñuy jàng charte imam da nga ko ci jàngale kon faaw day nekk maamum lii nag borom xam-xam yi moom ñu bari d'accorduñ ci nee ñu sax la gën a wér mooy kenn moom doo mën a ànd ak moom boo xasee ba bëgg a baamu sëg julli moom lu bon da nga ànd ak ñaar jëm kaw waaye doo mën a ànd ak kenn nit képp donte neewoon lañ la mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar waaye yow comme julli nga ba noppi mbooloo nga soxla mbooloo te kenn nit du mbooloo faaw da ngay soxla lu mat ñaar jëm kaw tey maamum ngay nekk doo mën a jiite booy julli googu loo ca yéene dañ ne da ngay def tafwid mooy lan mooy da nga naan fas yéene naa baa mar sama tisbaar gi bàyyee ko yàlla maanaam yàlla na ma tànnal ga ca gën rek mu nangul ma ko ga ca gën moo tax da ngay yéene julli tisbaar bu dee tisbaar la julli takkusaan te bàyyee ko yàlla rek su ko defee yàlla moom saa borom dana xam ba ca gën mu nangul la booba fi mu toll nii boo baamu woon ba noppi nga doog a yëg ne sa julli gu njëkk ga baaxut du tee julli gi day baax moo tax boo yéene bul ne fas yéene naafila déedéet ne fas yéene baamu tisbaar rek wala takkusaan julli nga ca jàkka ja ba nga demee ca wala boog julli nga yow dongo ndax bu dee da nga julli ci mbooloo doo ko man lu dul ne da nga ca amul ab rakk ci misaal daal noddu nañ tisbaar yaa ngi taxaw sa kër di julli nga julli ba noppi nga génn romb jàkka ja ñuy julli nga ne xaaral ma baamuwaat ngir wut tuyaaba ba nga demee nga daal di yéene fas yéene baamuwaat tisbaar ngir yàlla ma yàlla nangul gi ci gën nga ànd ak imaam boobe julli tisbaar ba noppi ginnaaw ba ngay doog a fàttali ko ne man ndekete ba may julli sama kër sax ndekete jàppuwuma woon bu fekkee jàppaan nga ci diggante bi nga ànd ak imaam bii kon julli ga baax na wala boog nga ne ba may julli sama kër dama caa bàyyi woon ab farata xam nga kon julli ga day yàqu te yàgg na moo tax wala sëlmalu ma woon kon julli ga nga jullee sa kër yàqu na waaye comme baamuwaat nga ko ànd ak imaam bi julli googa baax na moo tax boo yéene rek yéeneel tisbaar wala takkusaan wala julli nga def tafwid mooy bàyyee ko yàlla farale ko yàlla
tafwid mooy joyal mbiri yàlla. waaye nag ñaar dañ koy tere jullik timis dañuy tere nga baamuwaat ko moo xam da nga ko jullee ci mbooloo moo xam jullee woo ko ci mbooloo ndax timis muxtaar bi daa gàtt moo tax. julli gee boo jullee gee ba xas ba def safa witar ba def witar ba noppi ba tey boo gisee meneen mbooloo doo mën a baamu ñaar yooyu moom dañoo koy tere. timis moom daa gàtt ndax daanaka boo defee charte yi julli ba sëlmal mu jeex comme yow jullee nga ci muxtaar mi mënoo génne demaat di gisaat meneen mbooloo day mel ne mbooloo moom ci daroori ji la ñuy julli kon yaa leen gën la waxtu woo ko julli kon doo ko baamuwaat. gee tamit boo xasee ba tëj witar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen def ko seen mujjug julli ba tey kon doo mën a baamuwaat sa gee gii waaye boo sëlmaloon gee am mbooloo mu dugg ci jàkk ji di julli nekk mbooloo sañ nga caa ànd waaye maamu ngay nekk nag parce que defu ko witar waaye boo xasee ba def witar nag doo ko mënati. mu indi la beneen masala mu ne waman uqimat koo xam ne dañoo liqaama alayhi ci moom tilka salaatu googee julli mu julli woon ba noppi waxoo moom kat fil masjidi nekk na ci jàkka ji fa innahu naka moom kat laa yabda'u du tàmbaliwaat tilka salaati ci googee julli wala gayriha du caaginu julli gu bokkut ak julli googa faradan moo xam julli farata la aw naflan wala julli naafila nee ñu day xaraam sax nee ñu loolu day xaraam. lu wax loolu nee na bu fekkoon ne da ngaa julli mbooloo ba noppi nañ jël benn misaal mooy tisbaar ci misaal da ngaa julli tisbaar julli mbooloo ginnaaw ba nga dem ca jàkka ja waa jàkka ja di liqaamalaat tisbaar yow julli woon ko te julli woon ko julli mbooloo ñu liqaamal tisbaaraat doo mën a àndaat ak ñoom julli parce que yow am nga mbooloo ba noppi kon sañoo baamu. doo mën a fay geneen julli doo mën a taxaw ci jàkka tamit ne kon xaaral ma far fayaale sama bor démb ba doo ko mën ba léegi ndax yonent bi nee na bu ñu xasee bay liqaamal genn julli bëgguñu ko fa julli geneen julli gu bokk nag nga ñuy julli te yow googu julli nga ko ba noppi. doo mën a ànd ak ñoom doo mën a bersak julli ne xaaral kon mën naa fi la fii ci biir jàkka ji doo mën ne xaaral ma fay geneen julli kon lenn doo ngay man mooy mel ne da nga am ngànt jekki-jekki rek daal di génn mel da nga am ci misaal borom xam ne dañuy wax ne da ngay mel ne ku jàpp sa bakkan bi rek mel ne kuy bori jekki-jekki daal di génn dem na su ko defee ndax li ñuy bañ mooy nga jekki-jekki génn ñu defe ne yow da nga imaam yi ngay daw maanaam daal imaam yi dalaa doyut moo tax nga bëgg a génn te suñoo ànd ak moom sañoo julli geneen julli sañoo du naafila du farata même fay bor sax doo ko sañ isa uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba dafa xaraam kon nee ñu kooku day def technique rek jekk-jekk mel ne ku jàpp ci kiyam wala mu mel ne daal dara da ko gaar rek mu mel ne kuy génn ñëwaat ndaa di génn far sarale dem yoonam waaye du mën a ànd ak imaam ca julli googe ndax julli woon na ko ba am ci ngëneelul mbooloo ba noppi du mën a beru ci jàkka ji naan day naafila du mën a sax fay boru farata ci biir jàkka ji faaw day génn rek moo tax ma ne wa man uqimat alayhi ku ñu liqaam ci moom ku ñu taxawal julli ci moom man daa nekk ci jàkka ji ñu taxawal julli tilka salaatu googee julli nga xam ne moom julli woon na ko te julli woon na ko ci mbooloo wala boog sax timis la wala geela bu mu def witar ba noppi yooyu ñu ko tere woon wa huwa fil masjid fekk ko ci jàkka ja fa innahu moom de waaji laa yabda'u du tàmbali ànd ak mbooloo mi bi tilka salaati ci googee julli wala gayriha doonte daam julli ku ko rawoon du ko mën a julli fardan moo xam julli farata la bëgg a julli wala aw nafla wala julli naafila mu ber ko ne loola du ko man jeexal na loolu mu andi nag charte imam mu ne faslun li ab dog la shuruutul imaamati sarti jiite tisatun juróom-ñeent la yi nga xam ne bu dajee ngay sañ a doog a nekk imam bu ca benn manqué doo mën a nekk imam al awalu aji njëkk ji at tahaaratu moo di laab ga fala tasihu du wér imaamatu man imaamu koo xam ne salla julli na muhdisan di aji tojle imam faawu day amuk laab day jàpp booree jàpp wala mu sangu booree sangu muhdisan di aji tojle mutaammidan di ko aji tay maanaam di aji tay toj mi maanaam imaam joo xam ne xam na ne amul jàpp ba mu dem di jiite nit ñi kooku bu jiitee ba ñoom ñëpp seen julli yàqu na kooku matul imaam
waaye bu fekkoon ne nag da koo tëyut daa jafe defe ne am na njàpp dem jiite mbooloo mi ba sëlmal xelam doog a dem ne moom kat amul njàpp su boobaa ñoom seen julli baax na moom rek la ak julleem di yàqu. bu fekkoon da koo fàttali ko ci biir julli gi jiite moom yàgg mu ne man ndekete yoo jëpp ma naka daal di dagg ca saasa maanaam fa mu taxaw rek wala bu dee daa rukkoo wala dara rek na daal di rocceeku ndànk daal di buux keneen kooka dem àggale julli gi kooka bu ñëwee day xool fa imaam tolloon rek bu dee daa rukkoo woon kooka day sëgg rukkoo bu fekkoon moom mu rukkoo sax day dukkan ndànk dem rek jërut du siggi imaam it bëgguñu sax mu siggi même bu siggee du ko yàq waaye imaam jee bu ñëwee kon dana sëggaat nga xam ne daal moom fi mu bàyyee kooka foofu la duggee moom loolu kon day aju kii koy remplacer dana aju tuuti mu xaw a nekk borom xam-xam tuuti ndax mu xam li xew ak nu mu koy defaree su ko dee kooka daal di mottali julli gi nag bu fekkee kooka dañ koo rawoon nag day mottali julli ki imaam ba mu jeex mbooloo mi toog xaar ko ñoom duñ sëlmal de mu daal di jóg doog a fay nag lañ ko rawe woon doog a sëlmal ñoom ñuy doog a sëlmal ci misaal dugg naa ci jàkka ji ñu rawe ma benn rakka ci timis ma ñëw fekkee ñaareelu rakka bi sëñ bay jiite di tari jàng faatiha jàng saar xelem dem ci ne moom jàpput mu daal dellu ginnaaw daan may buux su ma ñëwee damay àggale saar yu mu doon jàng wala ma tànn saar wu ma neex rukkoo toog taaya jógaat taxaw andi beneen rakka taaya mbooloo mi daal di toog man ma daal di jóg fay rakka bañ ma rayoon doog a sëlmal mbooloo mi doog a sëlmal kon loolu faaw mu aju mu nekk koo xam ne lu bon dana xam astuut ci xam-xam ni ñuy defaree yu mel noonu kon ponk ba ci njëkk mooy imaam ji day nekk koo xam ne du ñàkk am njàpp ba noppi di ko tey maanaam bu fekkee dafa amut ak laab ba noppi mu tey ko dem jiite julleem yi moom yàqu na waxuñu ko waaye jullit mbooloo mi da koy yàqaale day yàqaale jullit mbooloo mi wa kullu ma ala al imaami qad batal abdil ala maamumihi walaw faal loolu bokk na ci xaaxida bi donte am na yu ca génn nag asaani ñaareel ba ci li ñuy sàkku ci waa ji ngir mu mat imaam an laa yakuna mu bañ a nekk maamumam di maamum fa man iqtada koroy bi masbuuxin ci ku ñu rawoon aw bi maamumin wala ci maamum zannahu moo xam ne moom da koo njort imaam man mu imaam batalat mu yàqu salaatuhu julleem gi ba ca tegu mooy imaam ji bu mu nekk maamum luy loolu mooy su fekkoon ne damaa ñëw ci julli mbooloo mi imaam a nga ne la taxaw man ma gis kii defe ne kii mooy imaam bi ma daal di yéene fas yéene roy ci moom ndekete yoo du imaam kon sama julli du baax xam naa loolu nag xam naa jafe ndax imaam moom ku dugg ci jàkka dana neex a xam xëy na daal bu fekkoon njuumte am na ba loolu amit ak julleem day yàqu ndax moom ki muy roy maamul ak lan ak maag yow ñu raw ñu ci julli nga jóg di fay ma bëgg a roy ci yow loolu tamit ku ko def sa julli day yàqu ndax lan ndax yow maamum nga maag yow ñoo ànd wala boog mën naa am sax ànduñu waaw kay mën naa am ànduñu mën naa am da ngaa dugg ci jàkka ji ñu rawee la benn rakka imaam sërmal nga jóg di fay rakka ba man ma ñëw rek tombeek nga taxaw di julli ma daal di yéen daal lay roy ba nga noppee nga ne man kat maamum laa woon dañ maa rawoon may fay rek ba tey julli ga day yàqu kon daal maamum moom kenn mënta roy ci moom li mën a nekkee mooy mu nekkoon maamum ba mu yàgg ñu def ko imaam mu nekk salaatul istixlaaf dañ comme li ma wax léegi su boobaa kon moom léegi imaam la waaye nag bu fekkee daa nekk maamum jóg di fay wala daa nekk maamum jógoon di fay yow fekke woo bañ koy raw nga defee ne day julli nga ànd ak moom sax julli day yàqu asaalisu ñetteelu charte ba al islaamu moo di ak njullit imaam faaw day nekk ab jullit ab yéefar moom kum jiite woon ba àggaleen nga doo koy xamit du tax julli nga baax arabi xo ñeenteel ba ak dukuriyatu moo di ak ngóore fala tasixu kon du wer imaamatul mar'ati imaamu jigéen mutlaxan mooy lan mooy mënta jiite ay gone mënta jiite mag mënta jiite góor mënta jiite jigéen moo xam da ngaa juum moo xam yaa ko tey bu mu ci mën a doon du baax waaw boo gisoon kuy julli rek nga dem roy ci moom musal man nga xool ko muy jigéen sa julli day yàqu kon loolu mooy li gën a dëgër ci li borom xam-xam wax doonte am na nag ñu ne jigéen mën naa jiite aw jigéen am na sax ñu ne mën naa jiite aw góor wax jooju nag wax ju doy de la waaye am na ñu ne moom ñu nettali ci borom xam-xam ñoo xam ne jigéen mën naa jiite aw jigéen waaye jàppal li wér daal ci yoonu imam Malik mooy loolu moom mënta nekk mënta jiite as gor mënta jiite jaam mënta jiite farata mënta jiite naafila mënta jiite ay moromi jigéenam sax bu dee moom jigéen gi nag moom jullee moom wér na dégg nga ko kon ñeenteel bi mooy na nekk góor na nekk góor ak lan juróomeel bi alxaamisu juróomeel ba albuluuxu
moo di gént mooy lan mooy kàllafe rek kàllafe lu bëgg a wax fala tasawu du wér imaamatu gayril baarixi imaam bu dul aji kàllafe fil fardi ci julli farata illa bi mislihi ndara ci moromam kon gone goo xam ne kàllafeegut amagut fukki at ak juróom-ñaar wala juróom-ñett wala mu am karaw yu poqataan wala karaw yu naq wala muy gis man nii wala xeet yooyu nga xam day woon ak kàllafe sikkim ak yu mel noonu kooka mënta jiite farata kon bu dee ay mag ay mukallaf ñooy julli mu jiite leen farata seen julli du baax naafila nag moom mën na koo jiite tey doonte sax nee nañu taamuñ ko bañ sañoon julli naafila mag moo koy mukallaf ci boppam moo koy jiite waaye bu ko gone jiitee moom dana wér xëy na bu dee léegi nag dañuy jiital ay gone ngir xëy na alxuraan ji leen tàggat ak yu mel noonu lu dul gone ga ba muy jiite farata ay moromi goneem lay jiite loolu mën naa nekk ndax ñooyam rek ñoom ñëpp seenu julli day mel ne naafila rek kon loolu mooy juróomeelu charte bi incha allah bu ju dikkee tàmbalee ca juróom benneelu charte bi lii tax nit ki mat imaam yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp